ñu ñëw ci nettalim ñaar fukki bi Sëriñ Tuubaa xaadaloo law maxtaaraloo mas naa wax Sëriñ Abdourahman Lo ak Sëriñ Mandumbe radiyallahu taala anhuma Abdourahman doomi dooñ suul nga woon maa ñaan sa borom mu bàyyi la fi ngir loo ma war a liggéeyal ci alxuraan. Mandumbe sa borom bindal lewu la woon ak dara ci wërsëg maa ñaan sa borom nga bokk ci sama liggéey bi siiw na wala wér la lool. andi woon naa ko waaye am na tuuti wuute ñoom ñaar ku ci nekk loolu sëriñ bi wax ci yow tax na def nga loo xam ni ku ko gis xam ni du jëfi nitu kese. ba tey ci biir nettali danañu xam ni ak tànn mooy lépp fi mu ne ku ci nekk bu jugee jëm ca lañu ko tànnal ci xeeti jëf day am ak ubbiku lool te mooy safaanu lu ñu tànnul. sëriñ Mandumbe la wataanaxnu li mu jox sëriñ bi ci dugub ak lu ñuy dunde néew na ko ko jox waaye sëriñ Abdourahman itam radiyallahu taala anhu li mu mokkalal alxuraan ak li mu ci daan jàng néew na ba adduna sosoo ba tey ku ko def wallahu aalam.